mbokk yi asalaamaaleykum na ngeen ñu baal àq papa met ma lay jéggalu yéen suñuy way jur ngeen te man doom la soppuma may wax sama kilifa di ma jottalil waaye sa cër la maa ngi nuyu ñépp ci turu xalifa bi a cheikh Bou Sidil Muxtaar ibnu cheikh Sidil Muxtaar ibnu cheikh Abi Mouhamad ibnu cheikh al Bunaama di ko ñaanal ak yàgg fi lool te ànd ak wér nuyu leen ci turu njabootam gi fi teew cheikh Baye Sidi Muxtaar cheikh Baye Bekkaay Baye Yaxya ak njaboot gi yëpp waaye ki yor kàddoom di cheikh al xalifa ma janook moom nii wul du cheikh Mamad Abdallah nuyu leen ci turu rakkam yi sëriñ Mam Bou ibnu cheikh Sidi Balle xalifa cheikh Sidi Balle sëriñ Alaaji Mouhamad Hammu Kunta di xalifa cheikh Abdourahman Bou waaye cheikh Sidil Muxtaar mu cheikh Sidi Lamine di xalifa cheikh Sidi Lamine nuyu leen ci turu cheikh Sidi Yaxya moom ak cheikh al xalifa ak sëriñ Buuna ñu teewal fi seen mag Alaaji Ahmed di xalifa Baybu waaye nuyu leen ci turu cheikh Abdul Qadir Jeylaani mu teewal fi magam xalifa cheikh Sidi Yaxya muy cheikh Sidi Mouhamed nuyu waa ndànk te kii fi teew di cheikh Sidil Muxtaar ibnu sëriñ ndànk Buuna mën a yóbbaale waa ndànk yëpp yëkkati kàddu yu mu rafet yi nuyu cheikh Mohamad Muslim mu yóbbaale waa ndeer yëpp fa tabarakallahu waaye nuyu waa Guyet ngeen baal ma duma guddal nuyu taalibe yëpp sama mbokki taalibe yi ci turu alaji cheikh Moussa Jaxate mi nga xamante ni moom mooy mag ak cheikh Mamadou Diop président fédération li tax ñu jël kàddu gi turu Sidi Yaxya Diop dafa jib njabootu Maam Medoune war a delloo jawaab lii daal moo tax ma jóge fële ñëw fii ñaan ndigal ndax sama papa nee na ma gor du siif keroog bi nu robee waxoon nañu ko cheikh Sidi Yaxya ibnu cheikh Abdou Diop moo ma yóbbante ci turu ay magam sama papa Abdourahman Diop ñu gën ko xam ci Pape Diop Matam mooy xalifa maam Amadou Xaar ak rakkam suma papa cheikh suma papa Baye Xaar ak sama papa Ismaïla waaye nag wàcc ci kaw cheikh Sidi Yaxya moom mi nga xamante ni bàjjëndam ba kër maam Abdou Diop la nekkoon li tax mu nekk fa nag looloo tax njaboot gi di delloo ngërëm ñu ngi nuyu njabootu sëriñ Abdou yëpp bu ñu tuddee alaji Muhammad am mu day yóbbaale ñëpp waaye bàjjen ami ak bàjjen xadi ñu yóbbaale seeni rakk cheikh Sidi Yaxya nee na moom de olof dafa ni ku des dese ne ndénkaane lii xew du moom baayam la woon di suma maam Abdou Diop sëriñ Abdou ñëw ni ko Abdou Diop mu ni ko naam mu ni ko Maymuna mi yaay càmmiñam muy yaay Njaay mu ni tekk ba yàgg mu ni ko xam naa ni di nga jaaxle sax ndax di nga li lu tax mu bokk ak mati bàyyi ba pare ma la koy dénk mu ni Maymuna kii damaa xam jikkoom ku dëggu la sama maam dajale njabootam ni leen yaa Njaay mii bëgguma mukk mu am lu ko naqari njabootu sëriñ Abdou bëgguma mukk ñu am lu leen naqari njaboot gi sàmm loolu sama papa ñëw sama maam génn àddina dénk ko ko mu ni nañu continuer loolu bàjjen ndam ba yaa Njaay génn àddina mu ni loolu lay continuer ci néeg yaa Njaay lay nekk sama papa dajale njabootu sama maam yépp ni leen mu nii na mii bëgguma mu am lu ko naqari bàyyee ma ko waxoon ni mu nii na mii bu doon góor kenn du ko àttan de waaye seem jigéen la ku ko mën del bàyyi mu lay merloo te nga bañ di ko merloo yow loolu nag sam papa di ko sàmm dénk ko cheikh Sidi Yaxya cheikh Sidi Yaxya yi dajale njabootam yépp fa tabarakallahu dénk leen ko aadama mii dëkk kër cheikh Baye Sidi Bamba bi mu ñëwee di liggéey képp kuy ñëw ci kër ga sax di liggéey wala nga ñëw ci biir kër ga dañ lay dénk loolu fonkal ñu kii loolu nag fonk sa ndigalu way jur la doom nag la muy tiitaroo mooy ndax la ma sama baay waxoon su dee lu baax la maa ngi ci loolu la cheikh Sidi Yaxya nekk di ko sàmm te yaakaar naa ni bàjjen ndambaa nga àllaaxira yóbbaalewul meru waa kër gi nee na bu loolu amee rek wàcc na merewu ci kenn itam ndax ba bi muy génn àddina mi ngi ree bu fekkee kaf la cheikh Sidi Yaxya la mujjee kafal itte boobu nag nee na moo tax mu ci yëkkati kàddu di leen gërëm di leen sant bi mu génnee àddina fii de liñ ko miine gàmmu lañ fiy def guddi cheikh bu ak doomi borom Njaasaan yi ñu leen fiy tàntal
bi mu génnee àddina danoo ñëw wax ko Baye Yaxya daal ni bàjjen ñu ngi lay ñaan pour nanu ba Cheikh Baye Sidi Maxtaar mu ni ko ñu ngi lay ñaan fële moo gën a yaatu nan ko fa yóbbu waaye ndeke bàjjen ndam ba mooy dëj boppam ñëpp la seqaloon jàmm fii lañ koy dëjee ci wetu baayam yi ak maamam ñëpp janoog moom looloo tax mbokk yëpp daje dëj bi ni du ma jóge fii ma nekkoon ñëpp daje ci daal di d'accord ñu ñëw def ko fi ñett nag dafa am ki nga xam ni bu xëyee dafa nam mu wuti boromam xamul dina dajeeg moom am du dajeeg moom ak ki nga xamante ni bis bu xëyee waxul ci boromam dara boromam waxul ci moom dara ak ki nga xamante ni bis bu xëyee bu waxee ci boromam dara boromam wax ci moom dara su waxul ci boromam dara boromam wax ci moom dara bàjjen ndam ba ci ñooñu la bokk. Imaam junju na nee na ñi ñu yëkkati xalima ci seen kaw la wax bu yaatu la bàjjen ku baax la foofu rek lay tëjee waxoon naa ni kenn amul pouvoir u bënn asamaan si muy sotti ndox gannaaw ba mu sottee ndox kenn amul pouvoir u monter ci ay climatiseur pour climat bi nekk climat bu stable yàlla defal nag ko kon mbir yi ci mbubb la nekk wala mbir yi ci biir nit la nekk ma bëgg bàjjen ndam ba tax ñuy bàyyi foofu xel am na ko ma xamante ni moom ak doxam waare la mais génn àddinaam waare la loolu rekk laa doon wax lu ci baax ñi ma yónni ñoom ñoo jotal ak bëgg lu baax lu ci bon man mi ñu yónni maa gën a xeebu ci famille bi bu ma yàqee ñoom ñu defar te ñoom bu ñu yàqee mënumaa defar wa ma zalika ala allahi bi aziz